Assalamualaikum may ni wa wa adna ñu may dégg ñëpp wa di la jaar aussi yow ok waaw di bëgg ñëpp tout le monde li ñuy waay étoile grande ñëpp bawuma kenn ok wa stand by nak bo liko waral xeyna xawa la ko liggéey ci la bokku xawa lolu waaw mais aussi am nañ ben ben lo xamni mom mo gëna tax tax ni def ko c'est lolu mo xamna pratiquement rumeur la ñëpp jot nañ ci pratiquement waaw rumeur bobu nak la bëgg nga ñëw ci puisque lolu nonu gaay ñu koy roumandat ci souf té lolu dafa wala lèr la mo xew exactement wa dinañ ko léral ni ma koy léralé rek moy xam nga ak radio la aussi té et puis xam nga ñun Touba Mbacké la ñaro té señ bi mo ñaf donc ba suñu waxin dafa am niñ koy waxé dal bon xam nga étoile brillante buñ né étoile brillante ni ko le téxet ko le téxet waaw mënu ñu dem sans mom waaw c'est parce que mom la yalla jittal mom mo né à la hauteur de tout moy leader bi wa moy leader bi quoi yaman donc mënu ñu dem sans mom standby bi liko waral aussi mom lopp ci mom ci la bokk quoi genn na fi dem Dakar jeu ji yaman def ay deyo yu nice mom ak waju bax ak mère dial vraiment mu nek fierté bawol yi quoi voilà ok donc waaw dem na fa marqué fa empruntam mu nekkon fierté bawol gepon wa donc nak bimu ñu bissé nak yalla dafa def ñu nebeunte quoi dafa def comme que ñu ñoñu dégg ñu xamul tamit xamalé lan mo xew wa exact mom la lay expliquer ni acha na gaaw puisque vraiment lolu ma ngi jor rumeur yi ndank mi ngi may dal mais yow comme yow yaay troupe bi yaay mettre en scène bi vraiment war nga mëna leral lan mo xew exactement quoi wa li xew pour nit ñi mën ko xam tax étoile brillante def pause moy collé mo am problème dafa wërut ci gattal dal dafa wërut dafa fièvre wala dafa wërut c'est à dire wa fièvre lay mëna wax dal manam dafa am problème xel tout dal ci gattal nga ba ma ci cadre bob bi dal mo xawa am problème tout ñu ci doon dox ay djégo nak deguma collé texet mo wéré di xel c'est à dire dafa dof dafa fièvre quoi dafa fièvre xel mo bi da fay xawa vulgaire tout monsieur xam nga non pour mu gëna leer ci nopp sénégalais yi quoi yi ñi déglu ak auditeur yi collé texet dafa wéré di xel manam dafa dof wa bon loolu lañ mëna wax en grosso modo quoi loolu lañ mëna wax ndax li waral loolu non xam nga tamit ak milieu bi nekk ni dafa xawa doy war quoi xam nga bo xawa commencé yalla def la ñu xawa jitt tout lu ne mëna ci xew quoi c'est pas donc xeyna lolou ndogalu yalla la quoi meun nañ sax dañuy sante yalla na xeyna ndogalu yalla la xam nga wa mais pour nit ñi xamni dafa fièvre te ñu dafa fièvre xel wa fièvre xel ci gattal mais fièvre bi kañ la ko arrivé exactement quoi puisque collègue gën nañ ko gis mu xawa rar ndakate yo kon mom dafa am fièvre xel quoi wa lolou non Dakar la ko jëlé won dire bi ñëw dal mais est-ce que nekul dañ ko job tamit quoi wa mën na nek parce que milieu service bi dafa graw bo djuglu sa bop rek danaka yow li lay dal sax do ko xam wa puisque sometimes nit di le show love fek mom lu nek ci xolam yow do ko meuna xam voilà c'est Sénégal fi dafa bari ay faux gem légui fièvre bi kagn la ko arrivé exactement et puis mom ci lum nek jamono yi ni quoi wa actuellement mom mi ngi lalu ñi ngi faju ndank quoi ok bimu jige Dakar la ko arrivé juste xam nga rek biñu génné seen produit bobu TFM ba ñu bis dal fofu la fièvre après ñu indi ko fi ñu tagat ci ay ki ñu dapp ni fièvre affaire bi mujj ëpp loxo bon après ñëpp ñu jugando en masse wa artiste yu bari en fait di ci jug en masse bawol yëpp ak Sénégal yëpp waaw puisque ko le texet doon nañu doguma la doon nañu bégal don def lu nice mëno ko sétante réwo vraiment def fi ay production yo xamanteni ak troubam dotuñu ko faté quoi mu nek un bawol bo xamanteni ñew imposé wu limu gëna neex ci mom moy jigen la ñew def comédie yombul vraiment tay ji ni bu ko yalla défé mu tawatu xel manam dof dañ koy ñaanal yalla tax indi wat ko ci sagom quoi franchement man xamatuma sax exactement lan la wara